Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan à travers mboolem plateforme digitale yu teew fii ci Sen TV salaamaaleykum mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di leen ànd ak yéen ci ay seen ay jotaay yi nga xamante ni askan bi tàmm nañ ko te am ak ki nga xamante ne moom mooy sunu kilifa suñu jëriñ muy oustaz Iran Ndao bu nekk fii ci Sen TV des médias ngeen di ko gis ne yéen ñaare ci seen ay plateau yu bëri si rawatina fii nga xamante ne moom mooy ci Sen TV des médias. ñu ngi fekk fii di waxtaan ak moom ci li gën a fës ci li nga xamante ne moom mooy actualité yi xew ci réew mi comme ça su ne lim ñuy defal rek ñu ñëw fii waxtaan ak moom ci li xew li gën a xam ne moo gën a fës ci réew mi oustaz salaamaaleykum ñu leen nuyu bu baax a baax di la ziar di kontaan encore une fois di jàkkaarloo yow saa su ne fii nga xamante ne moom mooy ci Sen TV. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu. di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal dara yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf ñu ngi lay fay nuyu di lay ziar encore une fois oustaz dañ doon bëgg xam rek sa xalaat ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci actualité rawatina li nga xamante ni moom moo fi xew bët ki dem foofu ca fi nga xamante ni moom mooy le temple du savoir muy université bu Ndakaaru foofu nga xamante ni xam-xam lañu fay sàkku ak suñu ay rak suñu ay moroom na nga doon ay xale nekk ay étudiants ñëpp ñoo xamante ni je crois que ay kiif lañ ci réew mi jaar nañ foofu nga xamante ni moom mooy ci université Cheikh Anta Diop ñu gis fa nag loo xamante ni fan yii mi ngi def coow ci ak ci li nga xam ne moom mooy ci réseaux sociaux muy Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo man gan mu tudd Jean-Luc Mélenchon ak coow yi nga xamante ne moom mooy ci àddu yëpp oustaz boobu la actualité noo koy jàngatee. ban actualité. li Ousmane Sonko am gan bu jógee tugal ñëw ci réew mi bëggoon leen imposer li nga xamante ne mooy mbirum affaire borom ñaari tur yi te Ousmane Sonko ak la ko tontu loolu loo ci indi comme kii. Ousmane Sonko tontu. Ousmane Sonko def na ko suñu réew pareeguñu pour daganal li nga xamante ne mooy affaire góor jigéen. ok laaj day mat. ko defee tontu ba mën a mat. Ousmane Sonko lim tontu muy dëgg. kee la muy dox ay caaxaan la. caaxaan nag kenn du ko yóbbu ci kanam dëgg. ndax qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa. yàlla nee na bu dëgg xasee taxaw neen jeex na neen amatu fa place. kooku di dox affaire góor jigéen yi moom bu dee góor jigéen affaire am ne ko dellu ci tugal gëm ko jëlee te bàyyi suñu réew. di ko Ousmane Sonko wax ni ko pareeguñu daf ko waroon ni ko parewuñu sax pour loolu doxal fële parce que loolu mooy dëgg. waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ko waxee loolu parce que itam réew mi kenn moomu ko yàllaa ko moom. réew mi yàllaa ko moom li yàlla bëgg rekk a fi am. même Ousmane Sonko bu ko daganaloon du dagan boo daganaloon sax du dagan kenn mënu ko fay indi ci réew mi moom suñu yeboo jéema góorlu ci moytu affaire góor jigéen bu duggee ci réew mi du sotti kenn du ko fi mën a indi. Macky Sall toppoon nañ ko ba mu jógee bi kii ñëwaat ak dooleem ne ndax tugal nangam yooyu yëpp amul solo li ko Ousmane Sonko tontu la rek jeex na. dañoo ñenn ji dañ jàpp ni Ousmane Sonko lim ko tontu maanaam dafa boo ko takk li nga xamante ne moom la ko wax parce que moom la dafa ni Ousmane Sonko dafa ni woon mbirum góor jigéen da nga ko war a criminaliser maanaam da nga ko war a àtte comme ku rey nit te bëgg dem Sonko dafa ni maanaam pareeguñu pour dagal mbirum góor jigéen ndax benn la rek xam nga nit ñi ñoo compliqué rek parewuñu pour daganal ko kay jeex na moo crime def ko comme ko rey ni rek yam ndax dañ lay rey buñ la xamee ne yow moom nga nangu ne moom nga dañ lay jàpp di la jam ba nga dee ñu sàng la jullee la yóbbu la ci armée li julli bi suul la fa bàyyi la ak yàlla nag ñun buy dund suñu affaire la boo dee affaire yàlla la li Ousmane Sonko wax du ñaari wax benn wax rek la waaw du ñaari wax benn wax rek la waaw
nit ñi ñoo compliqué rek waaye benn wax la pare wuñu pour lii dañ koy xaw ma lan criminaliser kooku kay benn la rek waaw parce que ku def lu mel noonu dañ laa war a rey gannaaw dañ laa war a rey nag nga ñëw pour wax loolu te bi ci des dem gan bu ñëwee am na nooy waxee ak moom am na baat booy wax ak moom muy gën a dal que nga wax beneen baat kon lim ko wax ne ko parewuñu pour jëfandikoo loolu parewuñu ko te duñ ko pare incha allah waaw kooku moom amul lenn lu war a tontu loolu la war a tontu loolu rek la war a tontu. waaw ñoom moo tax ñu taamu suñu réew mi chaque parce que bi may ñaari yoon ci nguur gi ñoom ñu ñëw fii di jéem parce que gis nga fi Charles Michel ak cool yi mu fi indi woon bii pas aussi keneen ñëwaat bëgg li maam nag dangaan mbirum borom ñaari tur yi dañu xaw a jàppee réew mi wala caaxaan wala dañu yaakaar ni ñoom mën nañu manipuler réew mi xaw ma man de luñ ko jàppee ndax xelum nit kenn mënu caa ne xelum nit kenn mënu caa dugg di wax ci xalaatam waaye mën ngaa wax yow sa xalaat moom ki njëkk a ñëw ki mujj a ñëw ñëpp a yem kenn ku ne jëlewoo fi lu la neex rek waaw kon da nga xam ne ci réew mi di réewu caaxaan réew mi lu ñàkk dana di sa ngor réew mi réewu Serigne Touba la réewu Alaaji Maay la réewu Maam Limaamu Laay la réewu Cheikh Omar la réewu mag ñi la mii réew dara du fi am lu dul lu dagan waaw mii réewu mag ñi la rek suñu boo xam loolu gëm loolu jàpp loolu ak lu ñu mën a indi ñun ngor la ñuy demee ngor bu ñu ñàkkoon bay bëgg a dee dañuy gore am gore ñàkk gore loolu mooy suñu am gore ñàkk gore jeex na. foofu ñu ko waxee ndax palaasam la parce que foofu xale ya fa nekk dañuy jàng te ñoo xamante ni ñoom lañu yaakaar pour ñu ëllëg yore réew ñu fay waxtaanee mbirum ñaari tur ndax foofu ay palaasam loolu du dara buñ ko waxtaanee foofa ka ko war a tontu nag kay jeex na parce que mënul roy ci xale yi dara mënul def ci xale yi dara moom mënta muus ba def ko ci xale yi ñëw na wax suñu njiit tontu na ko doy na waaw waaye boo defee fii ndax xale yi nangam loolu lépp amul solo li am solo daal mooy liñ ko tontu ñun parewuñu pour loolu ngeen ñu indi nee naa la réew mi ngor a fi ne réew mi ay góor lañu ngor rek la ñuy dundee bu ñu amee danañ gore bu ñu ñàkkee dañuy gore waaw ngor rek la ñuy dundee waaw. ñenn ci ñu diine ji muy maam oustaz Mame Matar Sarr démb génne ci wax muy Samba Jukka yi ni moom xaaru woon Ousmane Sonko tontu loolu parce que nee na li Ousmane Sonko wax moom da ko benn parce que li mu waxoon bu njëkk ak li mu wax démb nekkul benn. waaw yow benn la rek waaye itam bàyyi leen loolu parewuñu pour loolu luñ bëgg mu waxati ko lan lañ bëggati mu waxati ko xanaa dégguñu olof dañoo déggul olof wala luñ déggul xam nga nit boo taxawee di wax te nga dégg kàddu olof parewuñu pour loolu jeex na surtout amatul leneen waaw waaye dégglu ma pare séentuwu ma woon loolu lee laa séentoog la yooyu yëpp amul solo li am solo daal li ko Ousmane Sonko wax amuñu pas-pas amuñu xalaat amuñu yéene pour loolu parewuñu pour loolu la ko mën a wax lu mu koy wax Ousmane Sonko mënta daganal loolu ci réew mi mënu koo daganal waaye tontu dafa am yoon waaye loolu la ko mën a tontu waaye lu mu koy tontu su loolu ko danañ seet ba xam waaw kay danañ seet ba xam danañ ko mën a am wala danaa seet ak waa réew mi waaw ñu ne kii de lim tontu parewuñu woon a dégg loolu waaye parewuñu pour loolu kooku jeex na wax jeex na. yoo xam ba léegi moom Sonko ba léegi waxul mbir mi maanaam ba léegi waxul tuggul borom ñaari tur ci français da ko wax seulement ci def na góor jigéen ngi la wax ñu bëri nee na kat Sonko da xam lu muy sóor moo tax bëggul wax ci loolu ci turu français bi. yow xam nga say mbir dafa xaw a doy waar parce que lu tax mu doy waar mooy tontu benn rek la Ousmane Sonko wax ko ci français wax ko ci olof ak yépp a yem moom daal góor jigéen duñ ko fi defee duñ ko fi def loolu nit ñi nañ bàyyi xel ne bu ko Sonko daganaloon sax du tax mu dagan Sonko bu ko daganaloon du tax mu dagan Sonko bu ko daganaloon dox ci réew mi
zahiran du fi dox ci biti moom du fi dox nit ñi di ko gis déedéet kon réew mi dina tàkk jërit waaw kooku moom maa la ko wax bis bu amee ci réew mi ñu doxal ko fii dana ne réew mi dana tàkk jët tàkk yi ñu doon xam mu ngi doog mu booba lay doog a am loolu amul mënta nekk Ousmane Sonko mënu koo daganal ba mu dagan kon nag li mu wax rek la mën a wax waaw parewuñu pour loolu daal parewuñu pour loolu waaw ki indi wax ji nag moom na ko yóbbu waaw waaye parewuñu pour loolu buñ parewoon pour loolu sax duñ ko fi defee kenn du ko fi def kenn du ko fi def waaw réew mi dana tàkk jër ba nekk dóom maa la wax lii loolu du fi am. ba tey ci waxtaan bi ñu ngi toog ak Iran Ndao ñu fas yéene waxtaan ak moom ci yenn li nga xam te moo gën a fës ci wàllu actualité alutal ñoom Bassirou Diomaye Faye ak boobu ba léegi moo Ousmane Sonko ci acte yi ñuy posé depuis que ñu nekk ñu jiite réew mi ba léegi gis nga Bassirou Diomaye Faye à chaque fois yenn saa mu génn dem seeti ñi nga xamante ni moom mooy dëkk yu ñu wër muy Mauritanie Mali ak Côte d'Ivoire Ousmane Sonko itam mi ngi di maanaam sàmmante askan bi ci li mu waxoon naan que ñoom bu ñu faloo dañu wàññi dund gi te fi mu toll nii kat askan bi bërki démb ci li ñu waxoon ni dañu wàññi dund gi loolu amagul ndax tamit ndax réalité état ak réalité opposition benn la oustaz. xam nga da ngeen a yàkkamti yéen te ku yàkkamti du raxasu ku yàkkamti dëgg du raxasu waaye bu sérieux dana raxasu bu sérieux dana raxas loxoom ba mu set xam ne lii mu jëm day jeex waa am réew noo koy jëlee bërki démb tey affaire yi mën a baax am réew nga jël ko bërki démb tey affaire yi mën a baax mënul nekk da ngeen leen di def ndànk déglu leen ba xam parce que jeexagul juróomi at xaw ma juróom-benn at waa léegi juróomi at demaguñ fenn kay kon jeex na dañ leen bàyyi bañ parce que itam nit ki boo ko jiitalee di ko def nii bu yàggee day jaaxle te ñoom wàññi dund bi farata la te ñu ngi ci nañ leen bàyyi rek nañ leen bàyyi bañ wàññi ko waaye buñ leen bëgg a benn affaire yi buñ leen bëgg a def nii du sotti waaw du sotti bu leen galgalee du sotti dañ leen bàyyi rek ak seen sago ba ñu def li ñu war a def buñ deful nag ñu doog a wax waaye itam nit itam da nga koy bàyyi ak sagoom waaw da nga koy bàyyi ak sagoom. ki fi nekkoon président Macky Sall moom ba mu toogee ba am fukki fan wala sax fukki fan ci la wàññi dund gi mais ñii ñoom dañu waxoon ne bu mu toogee di leen wàññi dund gi ba askan bi far leen xëy na loolu moo tax ñeen leen ñoom kat li ñu waxoon respecté wuñ ko. Macky Sall bi mu waxee loolu. dana wàññi dund da ko yokkaat bàyyi ñu fi dem yoonam. da ko yokk dem yoonam. bàyyil xel loolu kon politique la woon dañuy wàññi dund bi wàññi na ko yokk na ko ba mu yokk mu dem yoonam waaye léegi loolu na naka la ko bëgg a wàññi dañuy ànd yow ci ndànk lii ñu yokk dañ koy def ndànk waaye nag damay wàññi dund bi muy commencé toog dafa waxoon dinaa wàññi na ko waaye léegi yokkaat na ko aca waaw voilà loolu mooy affaire bi. peut-être ñoom politiciens yi ku ci bëgg a falu da ngay diggee loo xamante ne yow leer nga ne boo toogee du yombee noonu ndax tamit l'islam dafa ni nit da ngay wax li nga xam te moom nga mën ndax kat da ngay diggee lu nga xam te moom nga mën su ma toogee naa def lii te boo toogee doo ko def loolu tamit lan la l'islam wax diggee. diggee bor la fay rek diggee bor la fay rek waaye nit nag waaye itam ba nit ki noy waaye nit ki noyeegoo sax ñu ne ko woy yaa waxoon lii bi ngay politique boo ñu waxoon lii duñ def lii fu ngeen ko defal lii def ko feneen yaa waxoon lii nañ def lii nangam man daal li ma xam ci lu nit digee bor la bor nag kañ nga koy fay boo ko amee boo amee rek fay bor bi waaw soo amee rek fay bor bi waaye boo amul noo koy fayee dañ lay rey rek waaye doo ko fay baa ngi dóoral waaye doo ko fay bor lañ wax bor ku digee bor la léegi nag boo ko defee fay nga bor boo ko defagul fayagoo bor bi nañ leen bàyyi bañ fay bor bi. ok kon jafe-jafe yi ñuy dund nii fi mu toll nii ki fi nekkoon bu jógee fi moom moo ko fi teg bàyyi ko fi ñuy ñëw bëgg ko fàtte. déet waxuma la loolu lépp de boo bàyyi ko bëgg koo fàtte yooyu yëpp waxuma la ko waaw dama laa wax ne la danga maa wax ni Macky Sall bi muy campagne dane bu ñëwee dana wàññi dund bi wàññi na ko may la bi muy demal yokk na ko loolu daal yokkaat na dund bi waaw
bàyyi ko fi dem léegi nag ki ñëw ñu ne ko wàññi ko wàññi dund bi dafa am ñu ko séqal commerçant yi ñooñu ñëpp il faut ñu waxtaan ak ñoom ba jubóog ñoom ci wàññi bi waaw parce que mais doo tëba tëb wàññi bu doon loo xam ne da ngay tëba tëb rek wàññi ko amul problème mais lii ay commerçant nga ko séqal ñoo xam ne ñoom koy waxtaan ak ñoom ba jubóo nag après ngeen doxal wàññi. ñoom neneen ñu may leen fekk ñaari at parce que dund gi Sénégal lépp lu mu dundee maanaam nekkul fii lañ koy bayee maanaam amaguñu bay dundee autosuffisance alimentaire moo fi xaw a manqué nee na ñu mu leen ñaari at pour ñu mën a wàññi li nga xamante ni moom mooy dund. ko wax loolu. président Ousmane Sonko. ñu may leen ñaari at. ba yaa ngi seetlu li nga wax ne. nee nañ dañ pare gunde parce que nee na 2 ans la ñu mën a moom am pour mën a wàññi li nga xamante ni moom mooy dund bu seer. dund bu seer bi de bu dee ñaari at lañ mën a am pour wàññi ko ndàq leen bàyyi leen nañu dem ci ñaari at waaye man de defe naa dégguma woon loolu lan nga déggoon. man li ma déggoon fukki fan ak juróom. le 15 la ñu wax. waaw le 15. waaw laa déggoon. ci lañ koy wàññi léegi nag bu demaatee ñaari at kon man jaaxle naa. léegi gën a métti sax oustaz askan wi di ñaxtu parce que ñoom dañoo joxe woon délai fukki fan ak juróom dinañ wàññi dund le 15 bi dañu xool nuñ ko wàññee danañ xool nuñ ko wàññi. waaw waaw léegi kon kay ñu koy xool nañ ko xam naa dañ ko gisul waaw koy xool noo ko wàññi xam nga loolu moo tax danañ xool nuñ ko wàññi ba xam waaye bokkul ak ñaari at boo ko tegee day ëpp ndax boo ne ñaari at kay day ëpp waaw. mais xam nga tamit yow di leen xool nañ ko wàññi ak ki toogoon ni kat man bu ma toogee naa ko wàññi tamit loolu te xaw naa nëxal xelu Sénégal yi tamit. Sénégal sa xel lay nëxal da nga naan xaw naa nëxal sama xel mi yow teewul laa lekk yaa ngi naan yaa ngi sol yére yaa ngi dox sa soxla mais yokk Sëñ Babacar nee na lu cher amul loo amul njëgam rek am Sëñ Babacar si ko mais lu cher amul loo amul njëgam moo am waaw loo amul njëgam rek cher waaye loo am njëgam cherul jeex na feeg ñu ngi dund Seydi Hadji Malick bañ na ko ñaanal ñu ci beekoor mu ne ñaan leen mu ne warul leen ma ne da ngeen dund fi ren ba da ngeen dund ren ba déwén moom warul leen da ngeen dund warul leen ma dund ren ba déwén buñ dundee ren ba déwén danañ dund parce que fuñ jaar lekk fuñ jaar naan waaye itam lii bërki démb rek la yàqaluñu dara kenn ku ne yaa ngi kaas waaye yaa ngi lekk kenn ku ne yaa ngi kaas waaye yaa ngi naan kenn ku ne yaa ngi kaas waaye yaa ngi sol yére kenn ku ne yaa ngi kaas waaye yaa ngi sol dàll sol mbaxana ci ñu ko bëgg waaw kon kay nañ leen may rek ba ñu féex buñ féexee xëy na ñu def buñ deful nag dara ngeen doog a wax buñ deful dara ngeen doog a wax waaw buñ deful dara wax leen waaye buñ defee dara nag alhamdulilah rabbil alamin réew mi nag neexul lu jiiti Sénégal moom man de la ma waxoon rek Sénégal daal man buñ ne ma Iran kaay jiite ko may leen rey leen ma benn waaw billaahi wal kitaab réew mi dara laa ci soxlawul parce que dafa métti dañuy biij dafa métti daal dafa métti côté yëpp màgget la rek yaram yëpp ay métti yaram yëpp ay métti ku ko jiite da nga sonn waaw da nga sonn de waaw moom ñoom ñenk presque fi mu toll nii dafa gum nañ ci nguur gi daanaka 40 jours waaye kat ci yenn ci ay politiciens maam opposition bi fi ne ñoom dañuy jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom lañ jiite ñoo fi nekk ñoom dañoo mënul ndax dañoo nekk ci jàngam ni ñu yore état et cetera ak tamit état war na danañ ko jàng fenn. ngeen ko maanaam ñu ngi jàng ñoom ñi fi nekk dañoo ñeneen ñi dañoo jàpp ne dañ nekk ci jàngum état maanaam jàng ni ñu yore réew ndax état dinañ ko jàng wala. état iqra bismi rabbika dundul jàng amul loo gis dañ koy jàng ba xam ko boo jàngul dara da nga ko mën yow lii ngay wax nii boo ko jàngul da nga ko am man ngaa jël rek micro di wax iqra dafa jib nit ki dafay jàng dara ba man ko gis nga wujji baaxul wujji wu amul xel day doxalee nu ko neex waaye wujji wu am xel day demee xel kenn du ko jàpp waaw ñii dañuy jàng état dañuy jàng léegi dañuy jàng wax bàyyi leen nañ jàng rek yéen ngeen déglu leen nañ leen bàyyi ñu jàng ñu déglu leen waaye man daal li ma bëgg mooy ñu may leen
man sama yoon nekku ci, waaye nañ leen bàyyi rek ñu liggéey. waaye nag yow yaa fi ne ba mu yàgg nga naan woy kii manul nanga loolu ñu waxoon Macky Sall loolu lañ ko waxoon di manul loolu lañ ko waxoon ba mu xëy jam ñaajo ni mu ko def gis nga ko gis nga ni mu liggéey jam ñaajo. Macky Sall dafa liggéey ba dee waaw dafa liggéey ba dee waaw liggéey na jam ñaaju la mu fa def maar day taali waaw ci dañ noonu de manul dañ noonu manul waaw day nangam day lii nay nang ku mënul dana def lii te ji nga ñiy coow bu ñu leen joxoon duñ dem. yàlla du fal dof du fal ko xamul tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha yàlla mooy fal ku ko neex mooy folli ko neex nañ bàyyi yàlla moo leen fal ñu doxal yàlla nag dane maay fal ku ma neex man de ku neex yàlla neex na ma man de ku neex sama yónni ko ci nguur waaye ku neex yàlla rek neex na ma man aman ñoom ñi ngi commencé def naan dañuy commencé joxe ay nommé ay yenn postes yi ay yenn postes de direction yi ay LONASE ay Senelec et cetera mais ñoom dañu waxoon ni dañu def maanaam appel à candidature maanaam képp koo xamante ne am nga compétence yor benn poste boo déposé sa dossier bu ñu ko xoolee bu baaxee dañ la woo pour nga jox la benn poste mais dañoo gis ni maanaam dañu tàmbali def ay séddoo maanaam ñi nga xamante ñoo nekkoon ci projet bi ñoo leen doon jàppale lañu jox yenn postes yi ñi nga xamante ne xëy na bokkuñu ak ñoom kenn faru leen est-ce que tamit fi mu toll ni ñoom war nañoo def loolu parce que waxuñu ko woon ak Sénégal. ñu waxoon Sénégal yi. dañu woon poste bu ne dañ koy jox li nga xamante ne mooy ñu ko yelloo mooy appel à candidature maanaam teg woote ne kat képp ku am diplôme yi mën ngaa laa jox li nga xamante mooy yenn postes yi. waaw léegi ñu jox ko ñan. ñi nga xam ne boo xoolee postes yu bëri seen ay ñoñ. lan ko jox seen ñoñ ñu ko yow boo faloo yow tey boo faloo nooy def. non dama ne boo faloo nooy def. ah sa digganteeg yàlla laa wax sa digganteeg yàlla boo faloo nooy def. sama faloo man. xanaa xool ñi ko yelloo. déedéet waxoo dëgg de waxoo dëgg waxoo mu mën a dégg de déedéet. wax jaay nee na bala ngaa laax jaay. laax lekk waaw kay. waaye bu dee réew nag bu dee réew bala ngaa laax jaay laax lekk ñun suñu réew déggoo li woon Sénégal la métti. Sénégal jiiti ko moo doy waar. waaw parce que lii dëgg doo ko def te dëgg mooy doxal. dëgg mooy doxal da ngay seet ki am compétence donte ànd ak yow nga teg ko fa rek mu liggéey parce que réew mi nga bëgg ma dox bëggoo sa mbir dox da ngaa bëgg réew mi dox seetal ko bërëb bu ne ka fay yelloon nga def ko fa waaw ñu mu dox waaw loolu ngay def bërëb bu ne ka fay yelloon ñu def ko fa waaw bu dee Senelec bu dee LONASE bu dee feneen ak fenn fu ne seetal ka ko man rek nga teg ko fa ci contrôler soo leen tegee nag nga contrôler parce que bul bañ ñu naan wuy dañoo mënul dañoo nangam dañoo nii dañoo naa déedéet ñi àndoon ak yow di la jàppale ku ci am compétence nga jël ko nga jël ku ne la mu tolloo nga jox ko ku tolloo ak dara nga ne ko muñal waaw wuy muñal rek muñal. am na poste boobu bëri na ay coow muy direction RTS ki nga xamante mooy Baye Alé Niang ñu jox ko mu jiite rajo télévision sénégalaise muy RTS. Baye Alé tamit dégg ay coow lu ne wax ju ne ñu indi ko fi ay wax ju naan ko dafay mandikat la woon nag nangam di ko wax loo xam ne xëy na rafetul moom ba mu toogee keroog ba mu njëkkee def point de presse dafa ñëw fàtte li mu ko waxal yëpp ñu daal liggéey mu fi indi liggéey laay def parce que lii du sama alalu Sénégal la donc loo gisee kàddu Baye Alé Niang ginnaaw li mu déggoon ci ginnaaw. li mu wax dëgg la li mu déggoon lan la ku déggul man mii li ma dégg naa lu ne yow mi dégg nga lu ne. fii ñu fi toog ni dégg na lu ne ku déggul amul loolu ne waxal dëgg waxal lu dul dëgg sosal la lu nu ñu waxal la ko waaye boo amee fulla da ngay sëgg ci li nga ne imaamu Ali nee na ida kunta fii amrin fa kun fiihi soo nekkati ci mbir nekk ca rek bul gestu dara waaw bul gestu dara waaw kay yow yaa ngi ci mbir faale ñaar li mu def noonu la boo màndee lu seen yoon buy sàcc lu seen yoon buy trian lu seen yoon moom dañ ko dénk rek waaye nii gis nga li ma la wax Sénégal ñu ngi commencé yàq deram mais mënuñu ko yàq parce que xam naa ko na am fulla rek na am fulla ci li muy dox rek nga xool
soo amee fulla ci li ngay dox da ngay mujj ñu naan wuy kii kat yéex nañ ko koo jox nangam Sénégal la mel noonu Sénégal yi gëmul dara waaw parce que ñoom seen mbir dafa doy waar Sénégal yi moom seen mbir dafa doy waar waaw kenn comprendre leen kenn mënu leen comprendre waaw dañ lay kaasal ba nga jot dara ñu kaasal ba nga jógee fa loolu la ñuy def kaasal la ba nga jot dara kaasal ba nga jógee waat fa waaye boo amee fa la doo fa jógee liggéey rek. ñi nga xam te ñoo jiite réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yenn saa nga dégg ñu ni maanaam Ousmane Sonko daanaka mooy jiite parce que Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii doo ko sax dégg ci yenn yi maanaam Ousmane Sonko rek nga gën a dégg moom moo gën a fës diggante boobu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye seen diggante ñu bëri nee na yàlla bu muy yàqu ndax bu yàqoo xëy na réew mi mën a sooxee loo ci indi comme leen. waaye dara du yàqu ñu ko yàq kii mooy premier ministre lañ ko fal baax na premier ministre kay mooy wax lu ne mooy ci dugg waaye ki ko fal kay moom day déglu rek moom premier ministre la amal affaire moom ki mu fal la amal affaire kee nag moo amal affaire ña mu fal nii la tëddee Bassirou Diomaye Sonko la amal affaire Sonko ñi mu fal la amal affaire jeex na te ñi mu fal dafa bëri kon ñëpp lay waxal loolu rek la. donc ñu dugg ci benn actualité muy wàllum parce que yaakaar naa ne dégg nga coowal Lac de Guiers 2 nekk mbër actuellement mu ngi ci loxo yoon ndax dafa ay mbirum daal affaire du voyage am ñoo xamante ni dañoo jàpp ni moom Lac de Guiers dafa lekk seen xaalis ba tey ñu porte ko plainte fi mu toll nii mi ngi ci yoon. dafa am ñoo xam ne dafa jàpp dañoo jàpp ne Lac de Guiers dafa lekk seen xaalis. ban jàpp ko tëj ko ci kaso bi démb la fa am benn fan ci kaso bi d'abord yow taas jël alalu jaamur lekk ko lan la ci lislaam wax. jël alalu jaamur laa ta'kulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu bihaa ilal hukkaam yàlla nee na bu leen lekk seen alal yi ci neen nit ki la ngay lekk ci nit na la ko sarax baa mu may la ko baa mu lebal la ko waaw kay waaye jël alalu jàmbur noonu rek déedéet kulu mimmaa razaqnaakum halaalan tayyiba yàlla nee na ngeen lekk lu lew na ngeen lekk lu sell moo gën waaw boo jëlee alalu jàmbur delloo ko rek boo ko delloo jàmbur jeex na alalu jàmbur jox ko jàmbur bi soo ko delloo jàmbur bi jeex na soo ko joxul jàmbur bi nag moom mu seet ak yow fu ko neex xam nga nit ñi li ñu war a xam moo di nit mënul muñal morom ma dara nit mënul muñal morom ma dara moo tax kaso bi fees boo demee Rebeuss fees na del 10e fees na del foo dem kaso boo dem fees na del lu tax nit a mënta muñ dara morom nit mënta muñal morom waaye bu ko mënoon a muñal loolu lépp du am gannaaw nit mënta muñal morom ma dara nag kaso ci xew dangay demee xel di demee sago di demee teey demeel xel demeel sago demeel teey boo ko defee dana baax waaw boo ko defoon nag du baax noonu da ngay def. moom Lac de Guiers actuellement mi ngi ci ay tolof mais boo koy xool ci ay photom ak ay image am danaan dafa calme danaan kii maanaam du def yenn yi naam waxuma sax ba xam moom moo def parce que tamit xamugoo ndax yoon moom moo wala xam après mais xaritam moo ko yóbbee lii yëpp. xaritam am di jàmm boo xamante ni yàgg nañu am. moo ko yóbbee lii yëpp daanaka moom moo jël xaalis yoo xamante ni moom Lac de Guiers yóbbu ko ba mu nekkee Europe ba mu ñëwee problème bi la bëggoon a rek tey yëpp yi ëpp ko doole. xaritam xarit lan lay jël. waaw moom nee na xaritam moo ko yóbbee li lu ko dal li yëpp maanaam dafa bëggoon a porter xaritam mais koo ko daw bàyyi ko coow li diggante moom ak xaritam. non xarit kooku du xarit. kooku du xarit. kooku àndandoo rek la. ak defandoo. àndandoo ak defandoo nag du ak xarit du benn. xarit mu firi boppam bépp mu ne nga ne xarit dañoo xaar sa genn wàll tafal ma jël sama genn wàll tafal la foo nekk maa fa ne fu ma nekk yaa fa ne waaye looluy xarit kenn ku ne sa morom may sa genn wàll waaw fu mu ne yaa fa ne foo ne moo fa ne looluy xarit waaye lii du xarit kii kay jéemoon a jaar ci kawam rek bëkk rek la waaw jéem a jaar ci kawam morom moom Lac de Guiers loo koy xelal ci jafe-jafe yi. waaw lu ma koy xelal lu mu góorgóorlu rek ñu koy ñu gannaaw moom xam nañ ne laalu ci dara man lu nit laalul dara duma ca wax lu nit laal dara nag la ma ci xam mooy ñu baal ko nañ ko baal
seeti ka nga xam ne mooy xarit bi ñu woo ko mu lijjanti loolu. xam nga lu tax nu loolu nit ñi bu fekkee Lac de Guiers lañ joxoon xaalis bi mu di ko jox xarit bi looluy problème Lac de Guiers looluy problème waaw looluy problème Lac de Guiers ndax man sama xaalis kii laa Lac de Guiers laa ko jox Lac de Guiers moo ko jox waa ji ok looluy problème Lac de Guiers waaw kon nag man bu may laaj sama xaalis yow laa koy laaj du ma ko laaj Lac de Guiers du ma ko laaj keneen yow laay laaj sama xaalis ndax yow laa ko joxoon ne la am naa yow laa ko joxoon nag yow laa koy laaj loolu problème la dëgg. d'accord benn actualité bi may ma ñëw voilà dañu gis ki di Sadio Mané def acte bu noble mooy que jël 10 millions jox ko Lac de Guiers pour problème bi naka nga gisee acte boobu ak tamit ñi nga xamante ni dañuy wax ne que mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokki làmbam dañoo war na taxaw te taxawuñu ko yu mel noonu nan nga ko gisee. loolu baax la nga Sadio Mané Sadio Mané ku baax la Sadio Mané ku baax a baax la parce que da ngay seet sax ci football bi muy nekk bu dugalee bii dina sujjóot Sadio Mané ku baax la ndax loolu lépp ti du loolu rek rek am na ñu mu dimbali ñu dul jeex a jeex a jeex xëy na bii rek la ci def waaw Lac de Guiers mu yëkkati 10 millions jox ko loolu baax na parce que nit sa réew ngay contribuer da ngay contribuer sa ñooñu réew ku ci am problème nga dimbale ko ndax mën naa am problème moom Sadio Mané waaw moo tax bi kii amee problème rek mu dimbale ko bu ñëpp defoon ni moom nag coow li dina fay kon na ñëpp def ni moom man loolu laa ciy jàng na ñëpp def ni moom ku yàlla may alal nga def noonu waaw ku yàlla may alal nga def noonu waa làmb ji itam làmb dara làmb kat dafa war a làmb kuñ làmbee jox ko waaw su ko defee moom mu génn ci problème yi ñi am alal ci réew mi am ay moyens ci réew mi bëri na kenn ku ne na jàpp rek waaw na ko kenn ku ne jàppale waaye li Sadio Mané def lu rafet la Sadio Mané moom wóor na xale yi man moom yàllaa def ma bëgg ko rek waaw yàllaa def ma bëgg ko rek man nit bu noble rek ma bëgg la waaw nit bu di dimbale ma bëgg la man li may bañ mooy nit ku triant nit ku bëri tappale nit ku bëri ay waxi caaxaan man loolu laa bañ waaye nit ku dëggu neex na ma trop waaw kon dëggu neex na ma trop moo tax ni muy def baax na tax benn actualité bi dafa am benn animateur bu tudd Sidath Thioune dañoo gis ne Sénégal su ëpp doole célébrité ñi nga xamante ni dañu siiw yenn yi nga xamante ni dañu ci affaire problème xaalis yi leen dégg ak visa yooyu noonu dafa bëri si Sénégal tey par rapport ak koo xamante ni siiwul deful dara pour nga dégg leen si loolu dafa jafe trop la nga yaakaar la moo war a waaw siiw gee tax siiw ngay defe ne mën na ko di siiw gee tax nga dem ci moom defe ne lii ma la wax mën na ko waaye ki siiwul kay da nga naan kii mënul dara doo dem ci moom da ngay dem ci ki siiw ne ko woy man de dama bëggoon nangam mu ne la mën naa ko nga dem wax ci keneen ki siiw mu ne la mën naa ko looloo tax ñu jël ñi siiw di leen jox seen xaalis waaye ñi ku siiwul doo ko jox sa xaalis da nga naan kii mënul dara kii mënumaa defal dara waaye kii siiw mën na maa defal dara naa ko jox sama xaalis kooka nag ngay amee mbett waaw fa ngay amee mbett nag parce que ñoom confiance boobu nit ñi di leen jox siiw nañ mais par rapport nit ñi tam dañu am ñoom yaakaar parce que ñoom tam yaakaar boobu waruñ ko mën a demee ba bañ a dugg ci yenn yi nga xamante ne dañuy daf leen di indi problème aussi déedéet ndax loolu seen jikko du mooy borom kenn ku ne lay sa jikko rek ngay def lay sa jikko rek ngay demee bu fekkee ne sa jikko dangaa siiw ak jikko jotewul dara nit ki mën na siiw te jikkoom baaxul nit mën naa bañ a siiw te jikkoom baax waaw mën ngaa bañ a siiw te sa jikko baax trop mën ngaa siiw te sa jikko baaxul waaw loolu tax waaw waaye bu fekkente ne dañoo siiw rek waroon nañu jàpp ci siiw gi ñuy siiw sawe seen siiw ba nga xam ne duñ dugg ci caaxaan duñ dugg ci tàppale duñ dugg ci dara voilà am na solo ka benn ci RFM Yak Futurs Médias mu génnoon wax xalaatam ci ki nga xamante ne mooy Sonko naam sax booba léegi métti na ci moom ndax da nga ko mise à pied ndax dafa attaqué woon ki nga xamante ne mooy Alaaji Assane Gueye ni ko yow bi Pastef nekkee ci opposition bi ni nga doon dalee ci Pastef maanaam ak léegi bokkul parce que da ngaa changé léegi def mu wax loolu gars yi daal koy def mise à pied fu mu toll nii moom liggéeyatul foofu ci RFM dana ko toogal sa kër
loolu tamit loo ci indi kon leeral. ah loolu kay na góorgóorlu rek bu mu ko waxale parce que gis nga jamono bi wax lu lay musal moo gën wax lu lay dugal wax lu lay génne moo gën wax lu lay dugal parce que jamono bi moo métti réew mi moo métti kuy wax ku ne ñu ngi lay déglu lay wax kenn kuy wax gi nga lii may wax nii ñë am na ñu la ko gën a xam sax téeméeri junni yoon waaw kon nag na wax lu mu xam rek ah am na nag ñoo xam ne wax dëgg yàlla am ñoo xam ne dañ doon daal ci Pastef daal ci Sonko waaye bi mu gañee léegi doo ko def nag ndax boo ko defee du baax di sa ceeb du tooy sa ceeb du tooy doo am dara waaye nag bu fekkee nga dëggu da nga wax luy dëgg de bu sa yoon nekkee nga wax dëgg bu sa yoon nekkul na nga bàyyi noonu waaye réew mi ñoo ko bokk réew mi daal ñoo ko bokk kenn ku ne am nga sañ-sañu wax ci sa xalaat sañ-sañu wax ci sa bëgg-bëgg sañ-sañu wax ci li nga xam ne mooy doxal réew mi kenn ku ne am nga sañ-sañ boobu léegi nañ ko bàyyi nit ñi am seen sañ-sañ waaye buñ defee ku yëngu rek ñu tëj ku yëngu ñu mise à pied du baax kon réew mi dox di waaw ku yëngu ñu tëj ku yëngu ñu mise à pied loolu du baax di ne ñu bàyyi nit ñi kay ñu wax seen xalaat nag ne ñu bàyyi nit ñi wax seen xalaat waaye du ko yëngu ñu tëj du ko yëngu ñu mise à pied loolu doxul loolu du doxal dëkk dañuy dem ba mel ni ay jaam la ñuy doon day dem ba nit ñi mel ni ay jaam la ñuy doon parce que kenn dootu ñemee wax dara waaye ne patt da ngay def patt nag ki nga koy may du bokk la réew journaliste bu mel ne laaj Assane nga est-ce que loolu ci dem la maanaam waa ji wax xalaatam mën na ko toogoo sa kër. déet da ngaa xamul nag nu mu demee dëgg. micro yi yëkkati ko tuuti. da ngaa xamul nu mu demee parce que man lu ma xamul nu mu demee dëgg nag du ma ci dugg parce que wax sa xalaat rek ñu la toogal sa kër. kay dafa am lu mu wax Assane Gueye te Assane Gueye itam bu ko waxee loolu na ko baax rek parce que bañ ba nekk kilifa ñu jiital la ci dara sa njaboot wax dara da nga ko war a jéggal rek amul solo parce que léppay jeex lii léppay jeex lu Assane Gueye lu Sonko lu Diomaye Faye lu ku nekk li nga yor day jeex lii ngeen yor sax day jeex lépp day jeex waaw dara dootu fi des waaw da ngeen koy xam luy jeex nag rafetal baax na ci de waaw luy jeex rafetal baax na ci. d'accord alors oustaz lan la lislaam di àtte ci ki nga xamante ni day sëy ci kër jote ak ki nga xamante ne moom moo di yaayu jëkkëram maanaam goroom ba xeex am ci boroom këram ni ko maanaam kii bi yaay ji ni ko choisiral entre man ak sa jabar maanaam foseel sa jabar mu ni ko demal seen kër nga toog lan la lislaam àtte ci loolu dog ñu jàpp ni sëy bi tas na ñu jàpp ni sëy bi tasut. demal seen kër toog. waaw ndaw si da ko war a laaj ne ko du ma dem danga may wax lu may def. d'accord wax ma lu wér. danga ma naan demal fase naa la wala demal rek nga toog fa xaar ma. nga ko wax lu wóor. d'accord parce que l'islam loolu la lay wax soo ne jigéen demal seen kër. dañ naan la waxal lu wóor dem seen kër pour lan ngeen dama koo fase mu jeex. ngeen dara coow laa bañ bëgg mu dakk mu waaw kay ñu ne kon baax na. waaye demal seen kër toog fa rek loolu du wax. da koy wax lu leer. da nga koy wax da nga cee nam fase wala nam moo ci fase rek mu leer. waaw xam peut-être le fait que yaay ji ni ko choisiral entre man wala moom wala fase sa jabar loolu la ko wax. waaw mais moom loolu la ko tontu léegi ñoom nag dañu jàpp ni que sëy bi tas na. non sëy tasagu fi. sëy tasagu fi yaay ji lu mu mën a waxe sëy tasul. d'accord lu bàyyi ba wax man sëy tasul. lu bàjjen wax sëy tasul. sëy ba daal mu ngi aju ci góor gi ak ndaw si. su ko ne demal seen kër. sëy bi jeex na baax na su ko ne demal seen kër pour coow li dakk baax na waaye daal na ko wax lu leer rek waaw demal seen kër rek du wax. d'accord da nga koy wax lu leer lu waxee lu leer nag moom jëkkër ji jeex na. xëy na la mu ko waxee ko naqar rek ba mu waxee loolu waaye am na loo xam ne takkal sa jabar mu takk nga ne ko waccal moo ci loolu kenn xamu ko. takkal mu takk nga ne waccal moo ci du noonu. jabar kenn du ko waccee noonu. sa yaay mën na laa teree takk ndaw si bu takk kii de waaw nga dem takk ko dëgër bopp waaye fasil kii nga dem fase ko dëgër fase ko
oyof bopp déedéet du ma ko fase ni mu wax daal ni mu def jabar jaag baax na demal seen kër nga toog waaye lenn na ci des demal fase naa la wala demal toog fa rek ba coow li dal waaw koy man amoon naa benn question bu waral li nga xamante ni mooy màkk daanaka nit ñaa ngi commencé di dem nànk-nànk dafa am loo xamante ni barki démb dama ko dégg nit ñi di ko ruumandaat am kenn koo xamante ni ñu waaj a dem màkk ma dégg benn femme naan ko mi ngi dem màkk waaye mi ngi may yoral bor léegi loolu bëgg naa daal kon ñu daal kuy dem màkk nga war a lan nga war a def bu fekkee da ngaa war a dem ak bor Sénégal tamit am na fit boo xamante ne mën naa dem màkk waa ji may la Sénégal yi ñeme na lu ne xamoo ñu rek dañoo xamul rek waaye ñun ñeme nañ lu ne booy dem màkk wax nañ leen ko ba tàyyi dégg nañ ko ba tàyyi màkk kenn du fa dem ci yor bor waaw kii yaa ngi ko yoral bor jël paas bi nga fay ko bu fekkee xaalis lañ la jox jël ko nga fay ko ci waaye ku am bor doo dem màkk ku feebar doo dem màkk da ngay gis ku feebar dem ci docteur bi ni ko dimbali ma rek mu ni wér nga mën naa dem te mënu la dem nga yor bor fayal bor bi nga ne damay dem ba dikk loolu mooy lan da ngay fay sa bor seet sa yaram buñ ne la wér nga muy ñaar léegi soo paree nga joxe dépense sa gannaaw dépense bi yëpp na mat nga fay courant fay ndox ba sa gannaaw bandang sa gannaaw yëpp leer na ne yoratoo dara nga doog a dem na tàggoo waaw tàggoo na ci waa yoonu màkk fa yore nit ñi bor ba pare dem màkk luy wuti màkk luy wuti màkk aussi dem bi ngay dem màkk amul njëriñ ndax boo ne labbayka ñu la laa labbayka wala saadayka képp ko ajee alal ju xaraam alal ju lewul alalu jàmbur boo ne labbayka ñu lu fi wut yonent bee ko wax de laa labbayka wala saadayka waaw yow kay bu ñu wuy si naa mukk yow doo texe àdduna doo texe àllaaxira kon kay sa aj màkk amul njëriñ am na ñoo xam ne seen aj loolu lañ fay jëlee la buñ demee ñuy leen laa labbayka wala saadayka loolu la ñuy am te duñ ko dégg waaw duñ ko dégg donc boo amee bor fayal sa bor su fekkee dañ laa jox billet boo xam ne aw këy rek la nga xam ne mënul génne xaalis ba tey mën ngaa dem ci këy bi waaw waaye nag këy boobu ñaare du lew de du lew dem Makka xaalis bu lew ngay demee Seydi Hadji Malick ba muy dem Makka dema métti na waaw mag ñi dañ daan dox dem Makka parce que dox kenn du ne lewul dox rek a lew waaw dox tànk bi lewul ak fii nga seq fi lewul ak bii seq fi dox moo lew dañ daan dox dem Makka voilà waaye gis nga ko léegi moo tax Alaaji Maalik ngay dégg Seydi Hadji Malick da ngay dem Makka ak demin bu lew jëlee fa dem manoore bu lew waaw waaye ñëw nga ne le Makka yi maar day taal nga ne lii indi ay problème ñeenti jabar nga am wala ñetti jabar wala ñaari jabar kenn ku ne dana def nganale loolu yaa ko def da ngay dem Makka rek jeex na boo ñibbisee saye léegi nag jéema la moytu ne ko lu bon waaw jéema la moytu ne waaye nganale du bokk ci aj Makka bokk ci Makka bokk ci dara waaw bokk ci de soo jógee Makka daal boo ñëwee ba nga jeexalee Makka daal boobal affaire yi jeex waaye nganale yëpp bokk ci waaw sànq da nga wax ne maanaam xaalis bi rek bu lew moom mooy leen wax nit ñi parfois dañu am problème ci xaalis ban xaalis moo lew parce que parfois dañu gis benn musicien boo xamante ne ci musique lay yem jël ci xaalis musique dem màkk wala ku doon liggéey ci état ñu naan jiw dafa sàcc dafa def ni dafa naa mu jël xaalis boobu dem aji ji màkk boobu daal bëggoon naa nga xaw ma leeral tuuti. gis nga bu fekkente ne dangaa jël xaalis boo xam ni lewul kooku mënta dem màkk boo ko sàccee mënta dem màkk lépp lu yàlla tere nga di ca def ba am ca xaalis boo ci demee màkk du baax waaw màkk du caaxaan ndax ba nga demee da nga ne labbayka waaw waaye yow nga jël alal joo xam da nga koo sàcc wala alal joo xam da nga koo tappale wala alal joo xam da nga koo liggéey ci liggéey bu ñu tere comme li nga wax sànq
musique wala lu mel noonu nga liggéey ko ca am ko ca boo demee itam yàlla du ko nangu non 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 ajal màkk ak alal ju lew bayal sa tool ni mag ñi daan def dañ daan bay seen tool sëñ Abdou daan na ko def day jël buleel bay ko su paree dina ci yóbbu fukki nit màkk lu mu tolloo rek mu yóbbu leen ci màkk waaw noonu la daan def da daan wax ni alal bi ma leen di jox de lew na leen doom ndax ni ma ko liggéeyee dama ko liggéey ba mu sotti ma jël ko jox leen waaw kay kooku mën naa dem màkka wala nga bay sa tool am téeméeri mbaami gerte jaay ko dem ci màkka loolu yëpp baax na waaye dem ci lu yàlla tere nga nekk ca loola ba am ca alal nga dem màkka naan da ngay nax yàlla neexu la nax de yàlla sunu borom kenn mënu koo nax nañu tegee ci yoon wi ndax ñoo ko ñaan yàlla ihdina siraatal mustaqima siraatal ladina an'amta alayhim gayril maxduubi alayhim wala doolin amin ñoo ko ñaan yàlla ni ko teg ñu ci yoon wu jub wi ba pare ñu aw ci yoonu dëng wa loolu dana sotti teg ma ci yoonu njub ba pare aw ci yoonu dëng du sotti te yow julli gu jot nga wax ko voilà. soo amoon benn solution bi nga xamante ne dañ ko digal Sénégalais ci problème yi kii tënk fii yëpp muy ci état bi yenn problème yi nga xamante ne Sénégalais yi ñu koy dund tey soo amoon benn message bi ngay lancé Sénégalais ban lay doon. xanaa ñu muñ rek nañu muñ rek gis nga sëñ muñ baax na trop as-sabru laa yati illa bil xayr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko muñ da nga muñ dafa baax soo muñee may da ngay xool ne lu jiitu ci Senghor ba léegi yaa ngi fi di dund ci Senghor laax de yaa ngi fiy dund wala lu jiitu Senghor yaa ngi dund ba léegi di lekk di naan ba Senghor jógee fi Abdou Diouf ñëw fi ngay lekk di naan ba mu jógee fi Macky Abdoulaye Wade ñëw fi ngay lekk di naan ba mu jógee fi ab Macky Sall ñëw fi ngay lekk di naan ba Macky Sall jógee fi Diomaye ñëw looy waxati lekkal naana rek moom daal kenn ku ne na muñ suñu muñee dana baax waaye bu ñu muñul du baax muñ daal mooy indi lépp te inna laa maa saabiriina yàlla nee na sama ndimbal nag maa ngi koy jox ñi muñ laa koy jox waaye ñi muñul duma leen ko jox kon nañu muñ suñu muñee rek dana baax ku muñ da nga muñ danañ muñ insha allah nañ muñ rek moo gën nañ leen muñal ci teey rek waaw yàlla dana defar lépp insha allah xam nga lu bon réew mi yàllaa ko yor damaa bañ ngeen defee ne Diomaye koy doxal su dee loolu dox de réew mi yàllaa koy doxal ci Macky Sall ci Abdoulaye Wade ci Abdou Diouf ci Senghor ba léegi yàllay doxal réew mi waaye li nekk Sénégal sa kër rek yow da nga ko mën doxal sa kër di am ay problème yu dul jeex nga jël lu toll ni 12 millions wala 13 millions wala 14 millions wala ñoo xam nu mu toll nga jël leen bëgg leen a yilif bëgg leen a yor waaw du sotti yàlla rekk ci mën a participer nañ ko bàyyi yàlla doxal lépp insha allahu taala yàlla dina doxal lépp suñ ko génnee ci loxoom nag dara dox alhamdulilah. jërëjëf oustaz. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.